dañuy bëgg moom. Thierno moom force nga laalal ñu ci. waaw dañoo toog borom daal mos àllu ne fii ba màkk maa raw. gars yi xoolante suñu toile wax na dëgg. ñu ne ko tax mu ne maa jàngal Thierno lu ma xam xamal naa ko booleeg li mu xam. loolu dëgg la moom. borom daal toog ba yàgg mu ne fii ba màkk maa ëppale. gars yi xoolante suñu toile wax na dëgg. ñu ne ko tax mu ne Thierno am na ma te ku ma am yaa ëppale ku ma amul. borom daal sama toog ba yàgg mu ne fii ba màkk maa ëpp fit. gars yi xoolante suñu toile wax na dëgg ñu ne ko tax mu ne Thierno fi mu ñëw xaaj malaayika la te malaayika fi ci àdduna baba yabal maam Thierno Ibra Faati mu ngi ci nga dindoo gay baat le gouvernement naa ko man wóoru pont laa naa fukk tane naa dama kuur gonduma sim te mën naa fedd bi laa borom daal naa ko toppal wóoru pont dépôt jaay tubaab bi noonu ma def borom daal na ko dugal ci biir togg la ba nga ñor bàyyi la ba seet ma tàppale ileer yóbbu tubaab di ay du dus Bamba ba ma ko moo def si jaxal mais kii seen maanaam ñoo seen petit frère moom mu di bopp waaw Thierno bi ci bëri boppam da nga mi ci jum ma taal mi ci kokki Thierno kenn Thierno fii keroog bi ko semence de tamit dañ ko doon toogi jàkk mu ne toog jàkk ñu ne ko seq du fi sax te fajar seqi sax waaye xool sa maam intelligence bi ñu am xool sa maam jàpp doomu aadama ñu am xool sa maam nit ki am mbaam moom tuddee woon ndaak dooy bàggen mbaam maam bëkk yi lañ koo lekk borom daal nañ ma andi bëkk bi lekk ndaak nañ ma andil bëkk bi lekk ndaak la borom daal wax gars yi dugg àll bi bi nga andee bëkk bi borom daal wax na waaw saa ko ko def ni ma defal nii waaye ci biir as bi ko tóori as umóor yi kasi ko yóori bi laa ki daay jël bi naan ko njaxe mi ci jub ma taal mi ci kooku ñu ne jëlu noppi borom daal ma déedéet seen tubaab daa ñëw ëpp doole rek waaye jëlu fi waaw ñaar rek bañu géew ki ñàkk na ma yor ki ñaaw jul te dara doona ma ci waaw waaye si la charognard éternellement honnête quand nous cherchons de l'air pour la doit avoir la grande part un arbre tombe toujours du côté où je pense affaire bi Thierno la waaw Thierno la ma saf ka ko ma te ko xam moom la ma sëtuwaani woon Thierno bu bëgg solal dootoo rafle lu nekk dund fi la koy fàtte kenn doo seet borom daal mu si 80 ans yi kat moo na naan ko boobu mosoo nekk borom daal mu si ñaari yoon képp la ma sa julli di jàpp ti wax na ndox fay na ko bi ñu sanc ko sa ndox amul ak ñu toppee ci ñoom sëtuwaani ñu tudd Cheikh Massamba keroog ba Cheikh Abdou Khadir borom màggal ki jàll barki démb gane àdduna alimul karim seen tuwi dafa ne dama tudd ko te yeexal yoon bi sa dama tëdd ku la ko seere aramal sawar loolu wér seen tuwi di ko xoolal Thierno Thierno yaay sama kudd Thierno yaay sama kudd nga teg ma yàgg moom Thierno xam nga lu jaay kudd mu ne ko am mu ne ko ci lu tànk koy xam waaw sa tuwi la mën a ñàkk Cheikh Anta la ko may la mën a ñàkk Cheikh la ko jënd waaye lam sol doog lam solal boppam Thierno rek ko jënd Thierno rek man lu Thierno amul suuf na waaw ak ñun nii am na war na juddoo daaru boo ko doon judd sax yaay day tukki ba nga judd nga soog a ñëw dégg ko ma de dëgg la kay daaw am na war na fi juddoo boo na judd sa yaay day tukki ba nga judd mu soog a ñëw mu jóg di ñëw boobu daaru moo tudd suñu lambat à l'âge de 30 ans ñu bàyyi la avant mental bi 8 ans yi maa ngi tudd xat damut ku ne la cere ak gerte ak suukar la ci dàq da nga jël mu raak mooy borom daaru mu si doon ñaan dara doo ñaan dara waaw xale on rentre